Assalamu alaykum suma gagne fum nekani nak programme bi duga nañ ci bismillahir rahmanir rahim jekali ko alhamdulillahi rabbil alamin programme bi nehna depuis keri ndeysan bu joge fofu ñu dem keri ami sey indu ji joge fofu ñew ci hall bi diga man dama contente dama surprise dama gis nit ñi genn nañ uy sene ndeysan bu programme mom car machallah dara manke wut lekay doy nañ nit ñi nan nañ be mandi lek be sour ah set bi tamé di def na wala ah san sene de car machallah suma système ah légui kuma dendal ni moy ndeysan bu mom moy borom bes bi di awa buri keram di awa lamine cisse legui ma ñeu jaakar lo mom nak because depuis kagne amu time pour wax legui na fum nekani ci endine bi lay nek pour close cassette bi fum nekani so ndeysan bu yow tay bes bi lo am pour yoka ci sa bes bi tay wa man mom hana contane na trop contane man sa dama surprise ne affaire bi ni la succeeder way first of all mangé gërem ñepp mangé santé ñepp di len gërem ba paré di gërem suma dekandori waye tam dama ñëk a gërëm suma jëkkaar bi Lamine Cissé mi nga xam ne moom moo ma taanal boppam ba pare moom moo nangu tam pour ma def bis bi dama ko waxtaan ak moom mu nangu pour ma def ko ba pare di gërëm especially Ami Sey nga xam ne mooy suñ mag fii di yaay Ndey Touré wax dëgg neex yàlla moom taxawal na ma comme suma yaay tey ni ma war a taxawalee rek loolu na ma taxaw. Non, la yéen yëpp gis ngeen ne namu ma fi mbooka definitely ñëpp ñëw nañu ñu mu jàppale ma waaw comme gis ngeen ne dégga nag na macha allah namu ma mbooka because yéen yëpp gis ngeen ne su fekkee dañ dee wan da nga téye sa mbooka su ma fi koo xam ne nan moom nga wane moom laa bokkal déret waaye tey dama content moo tax dama believe ne nit soo nekkee si dëkka jàppal ñëpp nga def leen booka because su fekkee ne soo contaanee ñooñu ngaa gis soo xewlee itam ñooñu ngaa gis wax dégg Ami Sey maa ngi laa sant di la gërëm xam naa ne am nañoo xam ne dañ ñoo on behalf of me waaye yow tam am nañoo xam ne dañ ñoo because of yow yaata su ma fa jógee naa ngay gërëm xaa di compté bu baax nga xam ne ani konte ma naama ko facebook moo ma bole moom ma gis lim dee def mu neema ma aat ko facebook call ko mu accept ma xam nga su ma bés bii nii jot mu call ma mu woon ma ne moom dina fi ñëw mu ñëw 1 week mu bàyyi ba pare jëkkaram tamit seetaanu ma jëkkaram naa wane su moom ba bi sa si jëkkaram la jógee ko jëkkaram moo taxaw mu gis ne man naa dem waxa dina demal nga dem support sa rakka bi because kii daf la buga wax dëgg neex yàlla xadi konte su ma lay waxee daf ma njëkkaa yónnee si package bi dafa riir so xaarama emale ko foofu noonu daal wante xadi yan ne la yàlla fay yow li nga xam ne loolu nga bugga xëy na nit ki danga dee mu bugga yootu dara te xëy na soo ko jotee lu la jig wante yàlla mi nga xam ne moom moo xam moo am fay yan ne la yàlla fayal boppam lépp loo xam ne daal mbébét nga ko sa diggante sa jikkat ak sa njaboot bi yàlla moom moo xam yenn la yàlla fay defineen ne man mënuma laa fay contaan naa trop su dara sa jël nga sa paas nga fay nga ñëw des 1 week nga ñëw toog suma kër so dégga man ma ngi laa gërëm daal di la sant yenn la yàlla fay waaw su ma fa jógee foofu tamit bugga naa gërëm Aïda Sey
because I say mon on now and they some home. Why since is bim ñu fi mu gis ma rek mu gis naka la mel la famille mbi rek because mu fi joggé bu yagut gamu nga mu mëna dem bay dom bay jikaram mu ñëwaat because of man lool yépp duma ko musi di faté wax deg neex yalla because bes bi mom té diga dafa réssi man because musuma def sama own party bo xamné pour sama bopala musuta am li mo nek first time c'est pas life pour ma dem party. So lor mo tan na mala na skip ko abre ja pele ga baye de la la fey amin ya rabbal alamin diga suma fa jike ma ñew si f jawara tam ngeen gis ni mu tok mariama mom mo tam hab ko way mom tam mu ngi joge be krifel am mom mo indi ñu beure delegation ñom miss gey ñom manta yep f jawara mom mo leen indi f jawara diga ku baax la mariama mo tam hab ko way su luñ mën di mëna nek ak krifel la ma ci dé bolé du susu du tour yépp luñ xewlé krifel daf dé wax mariama wa ko ndey rek daf ma ci dé bolé mo jërëm di gërëm mam gis nga mam dafa fièvre ci kanam dafa admit l'hôpital mu ko lo mu né ma xamone na mu na ñëw di sirib dafa fièvre mom tam am nga ci jabanté dama ñëw ba pression bi danel ko déma mu né ma suma ñëw dé brimé astaghfirullah mu né ma dina ñëw mëne ko mam togal mu ne ma dédé mom fum nekkal ni dafa fébar sa mu délu ci kër gi té dama ko né ko bu ñu ñow mom tam mu ñow hanga ñoy ñepp dafa nekkal lo xamné dañ ma sass xam nga nit man dama dé wone nit hanga bul dem rek nga faté dé ma man façon ngi daf ma dé muna duma ko dé faté wat dé mom tam dem na ni mam man ko santé diko gërëm because mam bi ma ñow jamm ñaw ma fik si mom la dal ko lo mo mo ne kon suma njaati gi kolon way be tay dara mustanya suma digante mo lumay xewle meme ngente ndey touré dama ko wax fek am ngi jox ticket wara dem nowe mu kol ma munema ndey dama jaar brimen di dama dem nowe amna koy dem maka koku mbokam manuko hay yo ngente la fi am sa ndey touré moma magale ngente mi munema duma muna roma non la mam cancelé ticketam bi brimen musté fi demul sa nowe mom tam man ko santa diko giram yenna yalla may jekaram werbu yaram waaw ak mam si bopam suma fa joge maño suma raka bi ni mariama depuis bu programme bi starté bi legi parma bop yo lolé ki do programme bi mariama man mam mom wax technique yalla ne ko ne dam mariama de setanuma si programme bi setanuma si bena yon gis ngeen limousine bi nga xamne mom la force limousine bi jekaram mom moko def le karam mom mo def limousine bi mariama way buñ sel ci subax mom moko def tam mariama mang la sante dina gërem ci féké né sa mus nga tok brimer nga déga tam ñu leen dé sa mu nangam buma ko jappé nga xamné xej na xel nit momutu tam xam nga because nit mom moy lolu nit mom do dé mutu nga légué lé dang dé djum way nit tam so leen néké so dégé dara bul ñoo ré nga attaqué dama nga laacc because ñun ñoo déka comme baña lamine xam nga so mariama dega mang la sante dina gërem di sante sa jikartam bu baaxa passar hola depuis suba mariama mo ngi ñow suma kër ba légui jikaram mo bambane haday wax deg mang la sante dina gërem waaw dega awa ga sama yu tok mom tamé awa moko xamé brimé bi légui man ma mom de musu ñow hecco baat awa musut ma tontu musut ma wax lu ma nahari musut ma wax lo xamne ma dem tedda man na law man je awaga sama momo wax li tay musuta am te mom mo def ci cake bi pare def suma makeup bi mom mo jël hadi ñaan fey ko ba pare ekati 250 jox mako pour cake bi ngeen gis ni suma fa joge ma ñoo ci ndey touré man mako gis ma bëggal ko suma bu because tam de ko nañ jox wa way man xamut ma way suma raka sona koku la xam way ndey mom tam mako xamé brimen ba tay musuma tontu wante mom suma wax dara mu xamné sa xejna neexuma sa daf ma ñoo hi to ma ba waxuma mané ko dédé wax deg ndey touré dega man ko ñaanal yalla yanna ko yalla may gu da fan may ko wër bu yaram mu tok mu féké lepp ci ñeriñe domam mi mu tok ba yobu yaayam maka amisé mu tok ba mom tamit domam mi yobu ko maka yalla bayiko jëkaram ñu dunda be dunda sapine gis ngeen ndey touré mom mo dem man xew bi spenuma fa dara lolu moma jaaxal man snacks ngeen gis fi yépp ndey touré moko def
drinks yépp man jënuma drink jënuma ndox defuma snacks tam wax deug suma xalé dal jappalé nañ ma bu baaxa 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 baa dañ ma jappalé bama koy yek ba deug suma fa joggé tam ma ngay gërëm Marisey gis nga Marisey bimu déssé 1 week lañu suma kër ekiti 500 euro tek ko suma loxo Marisey mané man dé dama ko xép way tiyé nga yokandé koko mom tam Marisey mom tam man ko xam since 2002 ba légui ma mom musuñu am dara légué légue ñom ha ngay efi jigéna ñoo tok ni sa moy lolu way dama suñu gisé da nga fogné dédét wax dé musuma am dara musa ñaaw suma diganté mom té jikaram tam daf ma like bu bëggade Abdou Diallo Marisey lu ma neex rek neex nako mom tam man tam du seen ting ñun ñoo laygante war mari ma ngi la gërëm wax dé neex yalla jappalé nga ma bu baaxa baaxa ba lami samu maw because lami ci tam bu mu la xame legi faté wala mu da fa extra mu dama ana Marisey man ko Marisey mu ci yoon bi di ñew jere jef Marisey li nga bëgg yo ya ko xam yanal ko yalla fay amin ya rab yanal ko yalla fay ma joggé fa ba ñew ci bammi tam man ma mom ñoo bokk ben koñ man ma bammi mu suñu am vérité mu suñu dañ dé kaf di ré di wax lu nekk la dé waxa bammi be jëkaram bi ko takani sa daf ko bañ mëna man yo ya nek suma jigen billahi luma soxla suma oye asan suma ko oye asan ni rek daf mané dédé tégal téléphone bi dafa ñëw be suma kër mu wala yu ya suma jigen ndé sambu lan nga bu nga ma expliquer ko mu na xam nga né yo ya suma jigen koku mo nek jëkaram moko takani bambi mang la ñaana té bambi tam dafa déma dafa ñëw ekiti xaaliss jox mo mu ne ma am ndé sambu man ma jappa ci li ci bës bi bami man tammi bu sobe ya de nga xamne do ma genn gore because ma ngay xaar ba nga am sa bes fi bu sobe yalla di la ñaanal sa sey bi yanal si yalla defal jaama yalla mayla sutura yalla jubal lo la sa jikar ngeen tok ba suhi wante be jaw jere jef suma fa joge ma ñew suma sista bi yeen yep xam nga suma digante Aminata yeen yep xam nga suma digante Aminata Camara bi ma ñew primen fi mu naare si man pour bu set kéram la don dem fek ma ngi omba binta cissé fek ma ngi omba Aminata Camara tam di same thing man ma ami musuño am baat pour wéranté musta am té fum tok fi be Angleterre be America be système be Gambie ñep def len dé wasuma affaire suma raka harita mi ñu bëré xam nañ ma magam bi nek America xam na ma harita mi Angleterre ci démé fofu xew sa suma ko gisse ma comment si natala mi re ami daf ma call gis ngeen suma raka mo ma call ni Aminata tam di same thing japana si hew bi ami li nga bugga yo ya ko xam since bi ma dalale fi birim bi ma nekke fi birimel yeb ma lalen si keri Aminata Camara la da nekka di def lu nekka dama fa fanan fa kata da duma ko de am billahi wala ta Aminata dafa ekiti fa kata jox ma moma ci karam bur bu set munema kay ndey sambu su keram lay nekka mom moma li suma binta ci sey bir keri Aminata su niti gisse mati Aminata man numa def sul jef abi bu maneke brimé mu metti man awma ke awma nek ma deka frown house keram la da ñew billahi wallahi te be legi Aminata mu ma japp mota ci fekke wa brimé ni xamu ñu ta ma japp ko mom lu ma téré dama ko bay ami billahi wallahi tane ami mang la ñaanal yalla yenal yalla defal jama nga tok ba am sa borom keer bu baakha baaku gën ci yow te yalla dina ko def ku ba nga te da nga set xol ami ñepp xam nañ ni Aminata Camara fi yo gis nga ne fi suñ na ami rek ñepp lu baax musuma dega nit mu wax lu bon ci ami man musuma ko dega billahi ñepp duñ ma baye ma fen soone Aminata Camara mela ku kuntu bi la ku jartaay le biri France Germany Angleterre America India dawo da na bob charto ya ko di ko bi a do ma kilimba kilimo bi wala ko sito be kene a baraka nima wa ame mang la ñaanal de mang la ñaanal bu baaxa baaxa ba suma hol bi yalla mi am fe yanala yalla fey yalla mi am sutura yanala yalla sutura nga tok be nga lek sa ñeri ni doomi wax tek te xamna yalla dina ko defal because da nga set hol lolu ñepp sédé nañ ko brimen wa jerejef ami jerejef suma fa joge ma ñoo suma raka bi Fatou Mbaye moma jekara man munuma leena fey kos Fatou Mbaye tam di same te man ma Fatou Mbaye tam machallah man musuma ama mom
wérante birimen musuta am o ma ama mon problème musuta am way da nga gis ne suma xew bi jappana si wallahi ful har har biñ giri na li fatou may moko def bum dege xew bi daf ma kol mané man ndey saamu bu def joxna la har té dina ko défar bem ba jigaram tam pa boy akri bu fi am yépp pa boy momako donate man lan la sen kon ci xew bi dara penu mo dara ci xew bi man sa dama sa penu mo dara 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 ci xew bi yako di ci 90 ci be legi bu fi nekkone ak ñom ci 90 ci be legi lool refet rek la wax spécialiste jëkaram bi ni lamine so luma wara def rek dama ko wara def ndik ndey suma mak la ndey ñew na gambia dafa téral suma yaay gambia suma la solidé bi ni dafa ñew bu ndik suma yaay bu mu ñewé won fi ni jotul ko mëna gis activité ci mayul ko ñu dem gambia daf ma invite madame bekiram yobu suma sister suma family bi ndey ñepp la téral lu ndey daf ma dama tiit sa so nit ki bu la bëggé nak lan mo déssati bu amé bëssam nga taxawuko té nga wax sa baahi morom wañiwul dara ci samba ndey baax na ndey yaatu na ndey hard working la ndey bala nga xam kan moy ndey nga fekk ko gambia si nga ko respect man dé man bay mbassu man dañ joggé gambia laaj ko ci téléphone dama ko né ko ndey téwon na la way genna la tiyé té mom xamna man xamna wax bi du mëna béré way moko liggéey nit ki li nga am rek loolu lañ la fay buñ la fayé nga mère dafa fekk na li nga leplé woon mo baaxut way ya ko leplé jërëjëf yalla na bës bi genna yalla nañ tok ba ñëwaat fi ay ngënté waaw yalla nga ko muulo yalla na la jik yalla na la jik fa joggé ma ñu suma sister bi ñima kañu gis nga ñima kañu ni nga gis mi def ni ara nga ne ñima kañu mom tuwé la way amul hadar balan ko xam nga dem séti ko kiram boko démé séti si nga xamné dégg dégg nit nga dem séti man dem na kiram dégg la la bula yalla bok way dégg dégg ki mom ko gis sam sa ne fa yegul dara ci yaram yegul dara ci ko façon yi dañ di wax dafa wa ndey diga diga si aw ga sama la ko xam de ndey suma waxe rek dama joy ndey munu mako fey te dot mun yeb mere ne mere gay dañ ma mere ko su neke dewma sen programme du de ne gay dañ ma mere wante dama wa gay ne jolen sen leka yeb ma toga suma nek wante sen programme bi duma fa dem lajal awa fati gay deñ bañ ñu ne duma dem ci suma bagage yépp ñu ne duma dem mané len li fo ma dem ki daf ma buga te ya la ta ki boy sambi musma def li luma def fi musma ko def birimen depuis ma start di tukki musma ko def ndey so gisé may def li yépp yow la billahi wallahi ta lay ndey walula suma fa joge ma ñoo suma sister bi awa faati ko ngeen gis mu tok ni ku baa ngeen ni ku tok ni awa faati ki tok ngeen ko gis ni tanka bi dafa miti wallahi way awa dafa sooni silipas la so te ki ku ko xam xamne ci dala bu guda rek guda gud la lay do manama ko gis dama ti sax ki ku baax la si man ba pare gaaw si man suma gisee mu amee dara sa ma ne ko awali la mu ne ma ndey da nga bugge lii dégga ma ne ko waaw mu ne ma xaaral naa la si utal mu dugga si internet man munuma oda internet waaye man lim lu ma am ma ne leen internet laa ko amee kii moo ko oda mu jox ma du kawar du daala du poos lu ma bugga rek ma ne awa mu ne man programme laa am ne mu ne ma xaaral ma ñu seet mu yónnee ma style seetal li bugga nga ko ma ne ko waaw légué la mu amono ko aw ma li la bo mu ne tay dégué dang ko buga amul problème de kama légui duma chef billahi wallahi tala ki nga na gis ni dafa baaxa bu buga di aw faati man mom xana luma bugut ci mom luma buga ci mom te man suma yef dafa tax ñu bëre ñu bay ko ay haritam xam nga rek ñu gis ni ñu gis na ñom ñu ngi harito mom waye man ma ñoo harito mom ci
ci bu tir bu gat ñoom ñep dañ ko bay because of man te man waxuma len mo deful len dara fu nekkani ñi nga xamne ñoom ñoom ay nit ci dembaam lañ ñep dañ ko bay ami billahi wallahi tala because of man wow because of man te dañ ko wulo du wax ko ne because of ndeysan da nga jeen ndeysan bu ekiti ko live dañ ko wax because of man mo tañu bay ko té mu jappas yalla to kon man tam awal yo doma gëna ko re diga suma dégé sa ñu né awal li la def ci yo o looma mu ti mëna def ci aduna dama la ko jéga kenn mo mëna bolé yo awal dama ti sa di nga gis ni tanka bi dafa moko gisé dama ti mu ngé so dama ko no awal ci kaw lañ la risaver kay mu né ma duma mëna ég kon man tam ngeen bayil mako hel bës bu nga xamné aw faati hewlé na ci néké gambia sa man suma saacha sa dama saacha ma def billahi daf ma japa awa mang la ñaanal de mang la ñaanal bu baaha ba leppalo xamne spen nga ko siman yanela ko yaala fe leppalo xamne ñaaka ko siman yanela yaala fe te gis nga dama dem gambia mu yoon yaayam mu yo set sama gambia te yaayam na mu dara mom dafa nek am ko xamne namu dara sa ma sha Allah way man mi nga xamne xale bu ndaw te yaayam dafa ñu fekk ma gene sa top yaaji tam dafa baaha be kero soñu fekke ci keer gi man ma yaay aw faté da nga fone namu ko xam 100 years man dama ñu mëna aw sa yaay diga ko xamne namu dara sa yaay wax deg neex re way mu ngi ñew suñu keer ñu kaf di re mu ngi ñew fekk suma ben xarit mom ma sétam ñu ñew koku kero dañu re bo bu gade awa diga kepp ko xamne tam baana la because of man ah man mom xamna ne awa man mom diga jappal na la wa duma la musa bay di ngeen gis ngeen tok ni tam for the first time ñu gisé tay mom f yoram ni mo def tour mu bolé na ci tour bi ñuy def ndey ndike mom mu nekk suma ndey ndike mom ni mu tuda ana man té la ko soga gis wa soñu féké ci bi bi da nga fone dama xam ana bima ko waxew bu sax ma ko ko da nga fone dañ xamanté won téméri yon fék téméri at féka musu ñoo xamanté for the first time té ñu gisé té man bima ayé daf ma sotil bagage de bama tit billahi wallahi man dama jaxlé sax té tam muy ñoo mu indi walé ma xaaliss bu bëré man dama tit sax dama ñoo mëna ko jox xana da nga ndof li yépp na mëna ma bañ tiyel kon ana yow tam di nga xamne mo tegné yalla am nga mak billahi ci ci kër gi tom non la dafa woy fe ci ci suba ci be ana mang la ñaanal bu soobe yalla yow tam di nga xamne am nga mak waaw jere jëf man so gisé ma xamné yalla suma yumpañ bi tok la nit ki si nit nga ko dé mëna xam baaxayam musuma ko gis dé way li ma dégg ci mom ak ni mo waxé su duggé ci groupe bi ni mo nuyo jamalanté ak nit ñi ci nga xamné ki nit ku baax la musuma ko gis way yakamtina ko gis té momit yakamtina ma gis sa yu mako lé dafa waxtana man suma rakab yi naka nga def am nga dafa ndey dal man mom ha dafa nité té amna ité torop sa man dal diga contane na ci mom bu baax duma def dara lu diko ñaanal li mo yotu yal nako ko yalla yombalal ki nga xamné mo ñu bolé mom itami dama ko bayé ak yalla rek parce fi mom ken mën lo jaay sa morom lu amul ku nekk mën nga ñew nga tok sa bir neek waye ñun ñepp ño fi nekk ñun ñepp ay gambien la ñoo joggé ben dika su sa bot honghé sa morom nga fi am mu ñu ñëwal la waye bala ñu na nasaraan gi ñoo fi nekk so defante ndank ka dafa am dafa am solo té lool rek lañ fi nekk doxal yeen nañu yalla may jaamu bobu nonu rek ñu tok di ko fayante be ci suñu njobot yalla barké njobot gi lu way di yotu yalla la ko yalla may man dal li la ñaanal yalla yalla barké sa njobot gi seytane yi nak mom yalla lañ la randu waaw yalla la yalla la xafu ya xadut aga sa xol setna man mom suma wax du bari because diga suma xol bi dafa fess
parce que mo ma jour ba paré yar ma won ma adina tam deug ma ko santé di ko ko ma di len santé yeen yeb deug contane na trop wa bila awa Aïssatou ma kalo koku mom no koku mom sumo re wasi mom dum fi joge parce que Aïssatou bima ko xamé be légui mom tam Aïssatou 2000 la ko xam biri men be légui Aïssatou tam musuta wérante ak man kaadu musta am si waxé sa am na dum ko dé tonto sa dafa xamné ki dafa mer mu wacha Aïssatou ma kale mom tam musuma ama mom problème fi ni biri men wax deug té gis nga mom mo donné ganar bi 10 crates mo défaré défar sauce li ñoy défar né dul salade Aïssatou lu spéd mom lu spéd man spéd moko because war nako ma démé kéra ma gis ndugam bi ma dama tité mon ko Aïssatou wa billahi dafa soppi na soppi wa nga mom dafa réy ho ma dama tité ma démé kéra mon ko Aïssatou li yam nga jënda mon ma mané bes bi suñu bes la wa deg man mo spenu wa sus may heew bi lu bari wa deg ne yaara gis ngeen may la santé yeb di len gërëm wa kon gërëjëm jëf xadi ak la santé di la gërëm billahi yaala mo am fe na la yaala fe yana la fala ami yeen ñep ef mbay man bu ma jaar ne la ñabol fala waaw haram balal illa ñagol ni bota jeeta kim bay ni parete ya di hadilay bunda so waaw ba fola ni english ka wo fa botan ko ko ne ni mom balal ba fo ni do jola ya kata hay ñagol ya katale ya I'm praised. I'm thanking my Nigerian friends because they and Ghanaian friends, all of them come here and they support me. They support me. I don't know. Yeah. So I'm thanking you people. I'm thanking everybody. Man, they got to watch the news, huh? Yeah. Don't be sad, na. That must be taken. Yeah. Wow. I'm very proud of you. Maneki. King mom accès baaji suma oncle ah oh sambo suma mak amulen morom wax deug ne yalla xam nga ne yow xam nga ne li mom du price li liguey hol la kek sa liguey hol degal waaw because ak patient because gis na ño xam na dañu nek isegal sen halis lay kipe dañu ñoo way king man smile li fi ndima won suma natali xam nga dima wa pour waaw topa ma depuis ci suba wax deg ku ba nga te gisuma sa king nga def any action bi woné nga stress wala wala da nga agressive waaw ba pare taf ma war nit ku nek dang de xam sa waref nga def ko so ñun amut ban xet nga joggé ñun xet yi joggé yépp ku nek dang de xam sa waref parce que dañ fekk aada bi ci suñu mami fekk ko ci suñu parents yi so bokuma mom dara ci facebook bi la xamanté mom comme li ma len di waré way daf ma buga be yene dama day wone ndax ndey mo ñoradi wala man ma ñoradi suñu waxtaan ak luñu mëna wax yépp daf dé sté ci suñu biir luma ko wax musuma dox ba fakatalu be dé genta sax né ndey dina ma wara waxal lo xamné man dégg nako té man tamit ma sama couleur bobu né xalé bi luma mëna wax dina romba ñu bari waye daf ma wax may sama couleur bobu ne yalla mako yalla di degeural yalla bu musa tok ba dege ne man mako wax dara lo xamne daf ko wara deg ci lenen so luma fi meuna indi rek dama ko jappale c'est parce que nit ki kula safo lan la olaf de wa always moy nga falé ko so wara am xew man dama ci wara taxaw daf ma jël ne maneka magam so wara am xew dama wara neka magji lo rek ata ma ñew jappale ko ni mako jappale ma am ne xew dafa metti Wow, diga ndeysan way dafa neex rek because yaangi boka way te dula faale yaangi boka way te dula ciral dula jox sa sa ciir bi nga yelo way nga ñaaka boka way mu ñew xol fi nga teddo wow mu xol ci ko ba ci suuf ne la yaay suma li yaay suma model man lo def lolu lay def lo wax lolu lay wax so sansé lolu la buga lolu dafa nay dafa neex you know so ndey ma ko gërem diko sante seyam bi nak yalla na doon ben la minute ya xut dara bam ñewé batay mako forcer sa diko gëteen diko wax lo mu ma buga def ma system ci sase bama gis lolo
domam yi bëggama xam nga lo dafa rafet torom way jaamane nak mom awma luma len wax ñu bari ñi ci uppa yeb ndey moma boole ñom way yaaxuñ dara dara lañ yaaxut sa yuñ ma gisé ñu ma def ma nek sen sista so ma ngi len di gërem di len santa liñ ci fekkani dal la yalna oui liñ ci fekkani dal definitely jaama yiñ ci fekka yal nañ ko fi yaga diko fekkante ci ñu ni neen ñu ngi len di gërem yeen ñepp ñi tiyé ci hewi ndey bi ak ñi nga xamné sax definitely ñaaka nañ sen alel joggé deka be deka ñoo fekkale ci ko ñoo ñi ñepp ñu ngi len di gërem man nak man so gisé man ma bëgga fi wax wax jini rek moy ñi nga xamné dañ bëgga ndey ba bëggalé ma parce que waya nga bëgga nit ki diko bëggantu so koku so amé nitam sa doko bëgga so amé xajam doko bëgga waye man ñi bëgga ndey deggintaan pire la wax ñoo ñoo man bëggalé ma ba nga xamné luma len wax lolou la ñoo def luma len suñ ma gisé sa sen xol yi mo day ndika woné ni ki dañ bëgga hadi ba nga xamné man su fi den ba ba ndika sa dañ je woné eh hadi yo wa jaamane dañ la bëgga dé wa brimé ni which is very true parce que bëgga bëgga du dé nobo daf dé fën ci xarkana mi ni di fën ci jikko nit parce que lo fék né da nga bëgga nit ki way yaay boy joxe gannaaw borom su lako waxul sa dina xamné yow bëgguloko mba dina xamné ay bëggantu yoy yu nga def way bëgga pire tam dafa am te man lolou la gis fi ni jaamane dañ ma bëgga ba nga xamné sa yuñ ma gisé rek man dama day feel love ma ngi leen di santé di leen gërëm te wax né bëgga metti na dé bëgga ci bopam mo neexu dal affaire way jëré gën jëf di wax king bay yow liggéey bu rafet bi nga def ni is a media lo xamné neexut dafa metti di nga taxaw di nga daw di nga wax ni ñi randu leen ni ñi tok leen di nga set quality bi gëna nice nga di leen ko save so lolu ñu ngi la ci wa thank you very much your job is so wonderful and great thank you wa be pare may gërem ki Alhaji Musa mom oldi mbok la deka mom daf de ketari Alhaji Musa ku bah la deg Marise man motax ma xam Alhaji Musa Marise motax ma xam ko bima ko xame tru Marise be pare Alhaji Musa dal man ko sante diko gërem mom dal lima gisi pa boy la gisi Alhaji Musa ndik man pa boy sane mom hajam sax moko gise nako sangate ko pa boy baxna pa boy jekari Fatima dafa ba bena kanam bi nga de gisi mom yo ami xam nga ne dama la de wax mbiri pa boy yo suñu wax suma gërem fi goor yi biri met pa boy no mo wat dama dañ ñu dañ de watan dama la déné pa boy sané ku baax la ndik nit ki man na nga la man dama nek ni ko dama dé ragal nit ku dé fi ta rasak li fi kanam man kanam mom suma gissé nga rasal ma wa li fi ndiex na dé pa boy man ni dé ma xam pa boy sané ni mo sané tam sané ni dé ma xam man ni ma ñoo ñoo la mo na man may ma xam ni la musa mel foko gis ma lim fi man musuma gis pa bo sare ma sha Allah fu mere de wala mu tiñ fu ma gis na ma lajte na nga def respect ma naka sa domi waw be pare di gerem buba Kamara koku suma best friend ni joge London suma best friend ni jekar la ñom day yaga dal ño def hallelujah mom tamit dañ ko wasu programme bi rek mu ñew buba ma ngi la gerem de la santa ak jabaram Jeynaba koku muntañu ndik amut of day lolou mota Jeynaba ma ngi leena santa di len gërem wax deg neex buba ku baax la gis nga mom tam reere du mer mom tam reere wax deg neex ya lolou la xam di gërem ñepp dal wax deg neex ya la ñom Hadi Nyan wa Hadi Nyan ma me kop Ndey Touré Mariam moma de fasi suba si Ndey Touré so na na ci kawar bi toma ni kirib kare wax deg neex ya la waaw defal groupe bi yep ndey wax deg ne xala ñu ko sante diko gërem bu baaxa ba man mom contane li daf ma gëna yoka rek ne ndikete nit mom ak no munti du mëna mel jappal ñi nit ñi tay garam billahi man mom dama yoka suma loxo waaw jere jeñ jef wa brimen wa fu nekk jaamani ñi ma jere jef wa dot mon colone crifel f jawara jere jef ñom man tamis gey kine jeng yen yep jere jef wax deg awma sem fe ana yep jere jen jef añu ñewu tamit waaw oh live bi oh ndeysan
Wow. Thank you. Yes.